dafa am ñu tiit lool li leen tiitloo nag mooy dem nañu ba benn di sakkal yàlla koo xam ne moo ko bind di jël téere bii nga xam ne li gën a boole jullit yépp ak fu ñu mën a nekk muy alxuraanul karim waxuñu jàng gañ koy jàng di soppi baat ya walla waat ya waaye pirima moo gën a yéem yàlla nañu ci yàlla mosal bokk yi ku mu neex walla mu sopp ko gannaaw waxukaay daa yomb te ku wax ñu déglu ko day yomb lool ab jataayam neex ci moom mu ne yàlla léegi diw moo ko sàkk am na ku wax ne dañoo fekk kenn ci jaami sunu borom yi nga xam ne yàlla daf leen a teral gannaaw seenu góorgóorlu ak seenu farlu ak seen jom mu sosal ko wu ne weŋ ne fekk nañ ko muy wax naan moom mooy yàlla moo bind li ci asamaan seeg suuf si ba noppi bindaat boppam ba noppi ñëwaat àdduna sa dara yàquwut ci nguuram gi bokk yi xeetu wax yooyu dara yéemewu ci ndax yàqu bu xase ba dikkal nit li wolof di wax ci alal moo ci nekk alal buy ñëw bu mug diis sax mën na koo xëcc mu ñëw bu mug diis mooy daan takkee daan ñawe saako yi mbisaaw yi waaye suy dem ak bar mënu koo téye mooy yi ñuy yeewe bato yi pas-pas buy dem di tàggoog nit ki yàlla nañu ci yàlla musal bokk yi ku mu neex mën na ne diw moo bind ba bindaal yàlla yàlla nañu ci yàlla musal ci googu dégg waaye nag bu mu wax mukk ne diw la bokkal bàyyi su ko waxee moom xel yi taxaw nañ mooy dem waaye xel yi moom taxaw nañ ndax dégg am na fu muy yem wax nag du jeex. Bul fàtte abonné.